أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp ñi ngi ñëwaat ak yéen ànd ak yéen ci waajaayu gàmmu muy waajal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni bu jublusee bu ñëwee képp kuy jullit sa xol day féex képp kuy jullit sa ruux day dund képp kuy jullit da ngay amaat mbégte da ngay amaat courage ci li nga xamante ni moom la ñuy yàlla wàcceel te mooy diina l'islam bi nga xamante ni yonent bi moo ko indi pour sauver àdduna bi yépp comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla nee na yonent bi ñun yàlla yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yépp nag fi mu toll nii lépp loo xamante ni luy dund la wala lu dul dund muy doomu aadama wala lu mu mënti doon yëg na ne weeru yonent bi taxaw na lu dul ñi nga xamante ni seen xol dafa fatt wala seen xol dafa dummóoyi ci yàlla ba nga xamante ni amuñ benn yëg-yëg amuñ benn leer ñooñu rek mooy ñi nga xamante ni ñoo yëgul ne tey ñu ngi ci weeru gàmmu waaye ku am benn yëg-yëg ci yàlla tuuti rek da nga yëg ne weer bi nga nekk wute na ak yeneen weer yi ndax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo guddi gëm juddoo ak lii leer gi di jolli ak lii xarbaax yi di bëri yëpp am na si ñoo xam ne ci yéeféer yi lii leer gi di bëree xarbaax yi gisuñ ci dara lu tax parce que amuñu benn imaan amuñu benn leer tey nag ñu ñëw ak yéen ci Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu suñu sëriñ nan la bëggee woon yonent bi ak nan la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mën neen ci wax mënuñ ci wax mën neen ci wax mooy dafa leer ndax olof dafa ne lu ne fàng kenn du ko jeex dafa bari Cheikh Ibrahim li mu fa wone ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko xool rek da nga ko gis munuñ ko wax parce que munuñoo wax cofeelam moom Cheikh Ibrahim ci yonent bi dëgg-dëgg loolu attanuñ ko suñu làmmiñ lottu na ci wax ko waaye deneen ci jëm ndax bind na bàyyi fii te bindam yooyu mu bàyyi fii pour ñu firi ko la wax na ne xat ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu nee na dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba def ko niru ba benn bis daf doon gàmmu Medina Cheikh Ibrahim di wax ci yonent bi nam meloon naan sikkinam bi dafa weex waa da daan kaalawu bëtam yi dafa weex tàll lay ñuul dafa ñuul lay weex dënnam bi dafa yaatu woon dafa jotoon njoolu doon ba mu ëpp waaye gàttul woon tam rëyul ba ëpp waaye sewul itam ba sew ruj bi muy wax loolu di wax loolu am na benn pël bu koy seetaan pël bi daf ko xool di seetaan ba mu yàgg ne kii daal ci boppam rek lay wax parce que gis na ne Cheikh Ibrahim li muy nettali mu ngi ci boppam mu foog ne bàyyi nga boppam lay wax fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax bàyyi buy nettali yonent bi di wax da ngay foog ne boppam lay wax ndax dafa niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm ak ci jëf fonk lislaamam bi téye ko tasaareel ko ci àdduna bi yépp damay wax ne li Cheikh Ibrahim dugal ci diina lislaam yonent bi moom diina ji dugalu ko ci loolu la yàlla def wa annal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha ngëneel yàlla moo koy jël jox ko ku ko neex te loolu def na ko ci loxol Maolana Cheikh Ibrahim lim dugal ci tarixati tijaaniya Cheikh Tidiane mi nga xamante ni mooy borom tarixa bi moom la yàlla jox tarixa bi Cheikh Tidiane amuloon loolu parce que tey bu ñuy misaal te loolu à peu près la nit ñi def ko bi ñuy misaal taalibe Cheikh Ibrahim nan leen yem ci àdduna dañu misaal ne toll leen ci 120 millions des taalibe 120 millions amul benn sëriñ bu yàlla mës a bind wala benn mbindeef bu yàlla mës a bind ku mës a dajale loolu ci sa jamono loolu amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy jàmbar ak li ko yàlla jox ànd ak lii Cheikh Ibrahim yor yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jox waaye yàlla def na ci dundam dajale wutoon loolu ci jamonoom waaye Cheikh Ibrahim yàlla defal na ko loolu yépp nag nee na dara mayuma ko lu dul bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu rek laa amee loolu wax na ne bëgg naa yonent bi ba ne huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa janaani nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama lekk mooy sama naan mooy sama tool mooy sama ajjana mooy sama lépp nee na bu ma feebaree yonent bi la waaye li may wéral tim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax naa itam ne bu weeru gàmmu bi terwaan Cheikh Ibrahim da ngay gis ne leeram dafay yokk taaram bi dafay yokk ni muy soloo ci solo yi nga xamante ni daf ko daan def loolu it daf koy yokku ndax Cheikh Ibrahim dafa judd rek yàlla defal ko mu nekk koo xamante ni ku rafet la lépp luy waay di sol di ko topp ndoor ci jamono bii loo mënti sol tey la tissu yi gën a rafet tey la kaala yi gën a rafet tey la lépp gën a rafet waaye mënoo solo
ba xool Cheikh Ibrahim niroog moom déedéet mënut a nekk kenn mënul mel ci solu ni Cheikh Ibrahim lépp lu yàlla bind ci jamono moom moo ci dàq soo ko weddee rek indil sa photo baay wala nga indi sa photo ku mu mënti doon nga jël ko nga kole ko ak photo Cheikh Ibrahim da nga xam ne Cheikh Ibrahim moom moo ko dàq kon kooku niru gum niru woon yenent bi ak bëgg gim ko bëgg la loolu moo dem ba feeñ ci jëmmam feeñ ci jëfam bëgg na yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne boobu amagul sax dara nee na bis bu ma amee doom sama doom yëpp yenent bi laa la ñuy tuddee ñu ne ko bu fekkee doom yi bëri ne mu ne walaw zaada alfan doom te doom yi dañoo dolleeku ba yem ni adat ci lim junney doom yëpp yenent bi sallallahu alayhi wasallam laa leen tuddee te loolu am na mboolem doomam yi yenent bi la ko tuddee abdallahi aqib maahi yooyu rek quraysh yi yooyu rek doomi Cheikh Ibrahima yëpp yenent bi sallallahu alayhi wasallam la leen tuddee te nit kat lam bëgg day feeñ ca lam am nit buy wax ne damaa bëgg dara nga am dara te feeñuloo ko ca daneen wax ne sa mbëggeel kat ci li ngay wax dafa des waaye moom ci lim bëgg daf ko feeñal ci lépp lu mu am dëkkam Medina la ko tuddee léppam doomam yi Cheikh Ibrahima doomam yëpp dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen tuddee même dëkkam la ko wër yëpp ay Cham ngay dégg ay Medina ay Faas yu wër ay Daaru Rahmati yi nga xamante ni ay turi lislaam la ay tur yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la tuddee ay doomam ñi ko wëroon sax Abu Bakrin la yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na Abu Bakrin première taalibeem Abu Bakrin la ak Aliyun ak Ousmane ak Omar ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoo wëroon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di ko dimbale ci mission bi nga xamante ni yàlla moo ko jox te mooy lan mu tasaare lislaam tasaare tariqa tijaan tasaare faydu ñu ngi ñaan yàlla gàmmu gi yal nañ ci yàlla defal tawfiq defal ñu ci jàppandal ñu yegg ci si jàmm ànd ak wér ak kàttan fépp fu waay di jógee muy fu mu mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ndax ñii ñëw di jógee ci bitim réew daanaka ñuy ëpp sax ñi nekk ci biir réew mi parce que loolu la yàlla defal Cheikh Ibrahim waa Nigeria ñoom bañ jógee Nigeria di ñëw boobaak léegi mën na 2 semaines ñu ngi ci yoon bi ba léegi yegseeguñ yal na yàlla indi leen si jàmm bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu tawfiq ak fu waay mënti gàmmoo rek yal na la fa yàlla defal tawfiq may la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah